mais raxe yi manifester taxu leen jóg Pape Ngagne fii lañ ne Sénégal un pays pauvre un pays où les gens sont affamés moom daf koy. mais raxe yooyu ñan ñoo responsable yi. ñan ñoo am responsabilité raxe yooyu nga wax noonu. raxe yooyu ñu am responsabilité mooy moom wax na ko ci biir. waxam mooy ñu woote manifestation bi. mais mooy ki nga xamante ni dafa bugg a bayonné li nga xamante ni wala ligoter la démocratie sénégalaise. ok Abdoulaye Wade quoi qu'on puisse lui reprocher. daf doon bàyyi nit ñi ñuy ñëw ba buntu place Soweto di fa manifester. Macky Sall événement yi passé rek il a bunkerisé la ville. doo fa dugg doo fa jaar génne lépp teg ko li may wax de Sénégalais yi gis nañ ko. man moom jomm naa sama doom Fadilu toog di ma seetaan télé may wax lu dul dëgg. am na yow loo xamante ni yow met jombuloo ko te man dama ko jombale suma bopp. yow yaa jombul dara. duma la manqué de respect. duma la manqué de respect. duma la manqué de respect. duma la manqué de respect parce que mag bu ñàkk fayda la. non non kilifa yow met amuloo fulla yow met doo la faire yow met sénégalais yi nawloo wuñ yow met tes enfants ne sont pas fiers de toi. non sérieusement tu apprends à respecter les sénégalais. ou je devrais respecter les sénégalais. moom loo nit ñi tu ne détiens pas le monopole de la violence ni de l'insolence. arrête plus impoli que toi dans ce pays n'existe pas. arrête yow maman ni waay yow. yow tu as un problème crypto personnel. yow boo tëddee di nelaw sax yaa ngi génn Ousmane Sonko Y'en a marre Guy Marius Sagna arrête mooy ki nga xamante ni boobu ba léegi bi dafa commencé moom ngay wax yow wuy ji sa procès viol moo gën ngay toppatoo bu jàmm arrête yow man ñu jàmm man nga léegi maître moom nga ñu rek la yow maître du ma la wax maître moom du ma la ko wax mais du ma la ko wax parce que maa ngi ciy seet Moussa sa petit frère lii nga bëggoon tu ne détiens pas le monopole de ça mais lu ngeen di jox dañ koy jëf lu ngeen di jox dañ koy jëf vous nous emmerdez dafa yabaate waay non mais defal naa ki dafa yabaate fam ngeen yéen yéen xale yu ndaw réew ñu dépassé nit ñi xale yu ndaw réew pourquoi tu dépasses Sénégal maître yow gis nga léegi